أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. بقي ñi sant borom bi subhanahu wa ta'ala di jullee ka salmal ci yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam. gannaaw loolu di leen wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. nafar diine tey mu ngi leen indil sangu nag la ko islaam tudde waaye nit ñi ko gën a miinee ci sangu janaaba wala sangu farata waaw bu ko defee yenn saay mën na nekk sangu ba janaaba ko waral, mën na nekk yenn saay farata ko waral, waaye maanaam mën na nekk janaaba mën na bañ a nekk janaaba, mën na nekk farata mën na bañ a nekk farata. kon islaam sangu lay wax. sangu ci li ñu njëkk a taseeg moom mooy ni lu dagan la ci lislaam, mooy mashru'iyatuhu. islaam da koo yoonal. al ghuslu mashru'un bil kitaab wa sunna. bu ñu seetee ci alquran danañ fekk ni sangukat lu existe la ci islaam, waaye bu ñu seetee ci njàngalam yonante bi sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam danañ fekk ni sangu lu existe la, waaye lu am la itamit. borom bi subhanahu wa ta'ala mu ngi wax ni ba'da a'udhu billahi minash shaitanir rajim wa in kuntum junuban fatahharu. boo leen amee janaba na ngeen laablu, na ngeen laablu, na ngeen laablu. janaba dana ñëw ci kanam. yonent bi sallallahu alayhi borom bi subhanahu wa ta'ala noonu la waxaat tamit ci beneen aaya wala junuban illa abiri sabilin hatta taghtasilu. boo leen amee janaba wala duñ ko may ko am janaba lu dul ni koo xamante ne day jaar romb feeg sangoogul ba muy sangu ba muy sangu. kon ba muy sangu liñ ci déggee moom mooy ne kon sangu lu am la ci diine. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ida tajawazal xitaanul xitaana faqad wajabal xuslu. mu ne pëy bu rombee moromu pëy ma bu boobaa sangu daal dina war. mooy ni nit ki bu séqee ak soxnaam ngóora bi bu tasee ak pëyëb jigéen bi bu boobaa sangu daal dina war. kon bu jonjoo amee rek sangu daal dina war. kon yii yëpp day wane ni sangu lu existe la ci islam, waaye lu am la. bu ñëwee ci sangu boobu noonu lan moo koy waral, lan mooy waral sangu, lan moo tax ñu ne lii kat sangu bii def fi mu nekk nii obligatoire la ci nit ki pour mu sangu. li koy waral, lii waral sangu benn mooy janaba. waxoon nañu janaba dina ñëw. janaba mooy day làmboo jonjoo diggante góor ak jigéen. kon diggante ak góor ak jigéen bu ñu seqee bu boobaa li ñu am janaba lañ koy wax. janaba boobu nag sangu mooy tax ñu laab. jonjoo góor ak jigéen bu awray ku góor ki jëmee ci awra ku jigéen ki, donte sax bu fekkee mani yu génnul, mooy ni nit ki mën na tàmbale sëy rek am lu ko dogaale walla lu dox ba ñu arrêté. bu boobaa sangu day daldi war. bal dañuy wax sax ni nit ki bu demee ba am intention àgg ci soxnaam rek ba nga xam ne dara desu ci lu dul ni léegi mu agsi
bu boobaa boo dàggoon foofu noonu i tamit sangu da koy daal di war ndax borom bi subhanahu wa taala dafa wax ne wa in kuntum junuban fattaharu. naka noonu i tamit mani yu bu génnee ci nit ki moo xam bi mani yi di génn da koo fekk moom muy xoole nga xam ni mu ngi tëdd nelawul wala mu fekk ko cib nelaw comme koo xamante ne bi dafa gént bi mu géntee mel ni day jonjo ak soxnaam mu daal di am lu génn ca moom ndox moom génn mani la mani yu boobu noonu day waral sangu moo xam nag ci góor la wala ci jigéen donte nag mën naa bañ a bari ci jigéen ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ni idal taqal xitaanaani faqad wajabal xusl ñaari pëy daal bu ñu xasee ba tase rek bu boobaa sangu war na kon foofu noonu waxu fa ni foog mu wàccee foog mu nu ko xam maniyu bi génn ndax du waxtu wu nekk nit ki bu sëyee rek ci la maniyu bi di gaaw a génn kon bu fekkee ni gaaw na arrêté ci sëy ba gaaw a bàyyi sëy ba mun na am maniyu bañ a génn wala dara dog sëy ba. ñaareel bi daguk taxawuk arrêté deretu mbaax wala deretu wasin ñaari deret yi waxtu bu ko jigéen gisee bu demee ba arrêté taxaw bu boobaa sangu da koy daldi war kon deret bokk na ci liy waral sangu gisab deret ci jigéen bokk na ci liy waral sangu muy ñaare deret yi nag muy deretu mbaax wala deretu njureel. borom bi subhanahu wa taala nee na fa'tazilu nisaa fil maxiid beru leen jigéen ñi ci bu ñu gisee mbaax wala taqrabuhunna xatta yatuhurna bu leen jege ba keroog ñuy laab fa ida tataharna fa'tuhunna min xaysu amarakumullah bu ñu laabee na ngeen leen dikkee fa borom bi subhanahu wa taala wax ni nañ leen fa dikkee bu ñu laabee bu ñu laabee noonu la borom bi subhanahu wa taala wax tamit ni loolu la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ni ci xadiisu Faatimata bintu Xubaysh ne umkusi qadra ma kaanat taxbisuki xaydatuki thumma axtasili mun ngaa toog diir bi nga xam ni ci nga daan gis ak mbaax gannaaw ga nga daldi sangu kon mbaax day tax nit ki di sangu. ñetteel bi ad duxulu fil islaam dugg ci lislaam képp koo xamante ni bi duwut woon jullit mu tuub dugg ci lislaam bu duggee ci lislaam ba pare da ko war pour mu sangu n'est pas nag ñu sangu ba pare door a ñëw ñu koy sax baatu seede yi muy door a dugg kon kooku dafa ñu koy sangu ba pare door a dugg déedéet da ngay dugg ba pare door a sangu nit ki day dugg ba pare door a sangu kon bu duggee ba pare ci lay door a sangu ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ko digaloon sumaamatal xanafi ba mu tuubee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da koo digal ne ko demal sangu ji mu daal di dem sangu ji. ñeenteel bi ci nga xam ni day waral sangu mooy faatu nit ki bu faatoo day war ci jullit yi ñu sang ko day war ci ñu sang ko ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam digle na loola ndax doomam Zeynab bintu rasul sallallahu alayhi wa sallam bi mu génnee àdduna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa santaane woon ni nañ ko sang ak mboolem ñu faatu ci kanam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dana leen nañ leen sang
ba mu des xanaa ñi nga xam ne dañoo daanu ci toolab xare. kon yii ay mbir la yoo xamante ne bi day waral sangu. kon lii mooy li nga xam ni moom lañ leen indiloon tey ñaan borom bi subhanahu wa taala mu defal ñu tawfiq defal leen ko. wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.